baax a baax waaw di dellu leen waxaat di leen fàttali ne yéen ñi topp si YouTube bi boo demee TikTok dañ ñu fa fekk tamit am nañu compte TikTok ñu tudd MD la Patriote comme nii yéen ñi nga xam ne yéenay topp si TikTok bi tamit boo ñëwee si YouTube bi dañuy fekk YouTube bi MD la Patriote la ndax des fois TikTok yi vidéo yi du jeex foofu daal bu jeexul rek boo ñëwee boo ko bëggee àggal rek boo duggee si compte TikTok bi di nga mën a accéder si YouTube bi waaw beneen bi si topp muy taxaw seetlu bi waaw société civile ñu ngi am kontaan bu baax si ñoom li ñu def parce que suñu milliards warul rees il faut ñu taxaw ministre bi taxaw ñu si nga xam ne war nañoo wax ak ñun yëpp di wax leen que ni xaalis bi rapport Cour des comptes bi génn dañoo amal njëriñ xaalis bi ñu waxoon si force Covid 19 bi waaw dafa yitteel Sénégalais yi ndax ñoo da selloo suñu kër di ñu dóor di ñu ramasse di ñu totre di ñu filmer di ko dugal fu ne boobaa léegi di ñu tiital ñu da ngay am sa néew bu dee sax sa papa wala sa yaa nga nekk Dakar sa papa wala sa mag wala sa kenn génn ak nga dëkk ba doo mën a def léegi nag il faut que nag ñu leeral ñu loolu parce que tamit ñu teg fitna ba pare lekk suñu xaalis si zéro waaw beneen bi si topp muy Pape Alé Niang ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax waaw di fax kon ni ñu waxoon démb rek ñi ko mën a taxaw nañ mën a taxaw mu dakkal grève de faim bi nekkal ci parce que Sénégal soxla na ko ñu ñëwaat ci liggéeyam te xam nañ ni yoon dina ko bàyyi parce que Macky Sall yitteem yëpp mooy effacer ñi nga xam ne ànd ñoom moom ñi ànd ak moom mu làq leen parce que ñu ngi dégg Mimi Touré tamit ci am tamit rapport bu ko épinglé kon nañ bàyyi xel bu baax xam Mimi Touré na bàyyi xel boppam bu baax xam ne yàgg moom dinañ ko topp parce que àndut ak Macky Sall ko ànd ak moom mu défendre ko àndut ak moom mu jéem a xool lu mu la taxal pour jéem la xool fu mu la dugal moo xam complot lay doon moo xam dëgg lay doon moo xam lu munti nekk lay doon waaw mais dañu am ni lay fàttali ni yow yaa doon topp Khalifa Sall ak kii nu tudde Karim Wade waaw yaa ngi doon topp ci accélérer la cadence kon nag ba tey yooyu yëpp tamit bu ñëwaatee sa yow rek da nga xam ne àdduna noonu la waaw des fois di nga nekk ci jal bi wàcc jal bi keneen nekk ci jal bi boobaa tamit da nga liggéeyee woon luñ ko liggéeyee sa kaw rek boobu am kii waaw di am mbégte bu baax di jégalu nag ci kàddu yi di wax ni moo nag seen taxaw seetlu jërë ngeen jëf